asalaamaaleykum suñ bàcc mi ngeen def bàyyi nekk jàmm li li njuumte lu rëy la njuumte li ko waa ji doon wax rek borom audio bii di 2006 secondes yi dafa masaayil yoo xam ne moom xam nga tashriix ci bopp rek tashriix dafa am tashriix abadi am tashriix zamani ku mel ne imaamul Xaraafi ci téeméeri al ihkaam fi tamyiz bayna al fataawa wal ahkaam junj na ci lu mel noonu maanaam comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam léeg-léeg day dikkee noo xam ne dafay yitteel barab léegi waxe noo xam ne dafay yitteel jëmm yéen nag li ñuy wax rek naan qad yatakallam bi sifati nabiyin léeg-léeg bi sifati qaadin léeg-léeg bi sifati imaamin di xawmin ku jiite aw nit léeg-léeg bi sifati insaanin maa ngi wax yu tam wax comme ci melokaanu nit simple nii kuy wax rek wala melokaanu yónente wala melokaanu ab qaadi wala melokaanu ab imaam yi muy wax ci melokaanu comme nit simple nii rek nit ñi la ci say am ay xalaat li nga xam daf koo wax nag comme ab qaadi daf koo wax comme ab qaadi boobaa qaadi bu dikkaatit mën naa ihaadatu nazar ca masala ba xool ndax ñaare qaadi dafa yittewoo loolu waaqe pour mën a xam li muy atte léegi wax na ko wax ka imaam bu jiite aw nit maam nit ñi ku jiite aw nit rek mën na wax ne dafay muraat maslahatu ñoom jiite léegi wax daana kana bi lu wax kana bi yin nag moom mooy sharia si wér loolu nag dañuy xool ba tey mooy itam jublumaa wax nag yam wax ci yeeséer waaye ay masala yi détail dama ci bañ a xóotaloo bañ wax ji gudd rek jublumaa dama wax ka xaat yam wax ka kii nangam ci misaal rek pour mu leer fekkee yoon saan dafa dikk ci dëkk bi fekk ñuy defar am nañu def tàntama yi moom mu mel ne lu wane ne yaakaar ne loolu mu ci njëriñ nit ñi bàyyi ko fa tàndama rab ci at ma bañ ne ko la nga waxoon tax mu ne innamaa ana basharun mislukum usiibu wa uxti nit laa comme yéen damay xalaat muy jub may xalaat di juumle rek loolu foofu xam ne daa wax ka bashar rek boobaa ne métier ma waxee waa métier ma sax ñoom te amee xalaat naka noonu benn xeex boo ma keroog xasul xone yi ngeen sansam ne man qatala qatilan fa lahu salabu képp ku rey kenn rek loo fekk ci moom yaa ko moom ku rey kenn ci yéefar yi maanaam boo xeex ba dafa metti lool bu bëgg soññi nit ñi daal ne man qatala qatilan fa lahu salabu képp ku rey kenn ci yéefar yi ci xeex bi boo fekkee ci moom ceen gum takk ak gees jum yor ak xeej bu yor ak paaka bu yor yaa ko moom loolu ci ngiru Imaam Maalik dañ naan qaadahu ka imaamin li xar bu njiit lu jiitab xare rek doon xool di soññi waaye la mu wax du tashrif boo xam ne abadi la bu ab jihaat amoon tay ku rey nit ci yéefar yi ñu jihaatal la nga fekk ci moom da nga ko yóbbu ca xaniima ma ñuy séddale kër yi bokk waaye doo ko moom doo sañ sukkandiku ci man qatala qatilan fa lahu salabu ndax ba nga koy waxu ko comme tashrih abadi da ko wax comme tashrih zamani mooy daf koo luwaal ngir temps boo xam ne da koo laaj mu soññeeri jublu woon donte la maxalu xilaaf la waaye li ma jublu mu leeral mooy bu ma nee bi sifati bashar ak bi sifati imam bi ma jublu bi sifati qaadi lu mu wax ci comme wax ko ci wax tolluwaay àttekat loolu dañ koy faral di misaal ci Hind bintu Utba radiyallahu taala anha doonoon soxna si Abu Sufyaan bi mu dikkee kalaame Abu Sufyaan ci yéen sansam ne ko inna Aba Sufyaan rajulun saxiix Abu Sufyaan dafa nay du ma jox lu ma doy ci dundu maak sama njaboot yonent bi da ko xuzi min maalihi bil maaruf wala yi riwaaya xuzi min maalihi maa yakfii wa yakfii wala day ki xamatuma bu nay maanaam daal Abu Sufyaan dafa nay du ma jox dépense lu ma doy te xam naa fu muy denc àllam yéen sansam ko demal jël ci àllam ja lu la doy wala jël gu yenu maanaa daal loolu lii dañ naan xel qaadahu ka nabiyin kon tashriha la abadi da ko comme sharia la kon du soxna dong képp koo xam ne sa xàq daa ne ci moom mu lànk bañ la koo jox ngiru naayam taga man koo jël man nga koo jël ndax lii tashriha la am ne déedéet qaadahu ka qaadin da ko ab qaadi comme attekat loolu kon yow itam képp ku la mel xàq te joxuloo ko ngiru nay bala ngaa sañu jàll da ngay dem ba qaadi autorisé la ne la nga jël ko ngir ñeen ko bañ caa topp kon fii ba tey da nga ciy gis ne yénte dana wax dana ka qaadin donte fii
li ma jàpp te bu ma juumul wala taala bu koy bañ a sosal waaye bu ma juumul gis naa ko ci Ihraam Waqi bu Ibnul Qayyim al-Jawzi mu wax ne fii moom li gën a dëgër mooy du xaadi yi kenn bi ndax bu doon xaadi yi faaw mu soxlaa xam verset boobu Sufyaan ndax xaadi yi du sukkandiku ci benn verset képp du sukkandiku ci benn lay ndax benn lay pàq la du sukkandiku ci benn lay kon ni yent bi tasarufe Hind wax ko loolu mu toon ko moo doon kon tasriix la maam luwaa la du xaadi yi rek ndax bu doon xaadi yi kese kon faaw mu ne ko toogal mu toog mu wóolu Abu Sufyaan laaj ko noo xam ndax kat moom yéen moom jàngal ne al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara ko accusé nit yaa war a indi preuve kañ accusé boo fekkee indi preuve moom moo war a giñ kon li tax yéen sax tam wóolu Abu Sufyaan moo wane ne kon fii kat tasriix la waaye nag maanaam ay conséquences bu fekkee boo si jëlee mën naa nekk maslahatun tajlibu mafsadatan akbar boobaa kon ñu ne la bu ko def loolu rek la waaye waajur tasriix loolu li ma juróom misaal ci yéen guddal na audio bi sax na bëgguma ci woon wax lu toll nii waaye pour damay bañ xam nga ay wax man damay taamu bu fekkee day àgg ci nopp ku ne nga xaw koo leeral ba bu mun da détail dëgg dëgg ki ko dégg mën a xam lu bëgg a wax loolu nag dinaa ci sax laay bi daal di ñenn ñi nañ bàyyi xel ne suñu mujtama yi ñu nekk yaxlibu fiihil jahlu suñu mujtama yi ñu nekk ñun ak jaahili moo fi not moo tax ku fi fatwa mbaa ngi fi tontu ci masawal yu mel noonu da ngaa war a jàpp sa comme koy jàngale maa wax bu mu doon rek di ko nisbatul aqwal di ko wéer boroom wax ya wéer ña ko wax te muy am saraaxa daal di leer boo xam ne du bàyyi nit ci lënt waaye mucc moom mel ni suñu bopp ñaa yowal fii jaxle moom am na waxe ci yenn masala yi rek dafay indi diine ji ci seeni nopp ñoom muy diine werante joo xam ne dëppoowuñ ci dara loolu ñu jàpp ko diine xalaat joo xam ne lu mag ñi liggéey ci ballu ci taxi bu dikkee it ku mu doon rek sañ gaa jël sam xel di ko jëfandikoo li ñuy wax talwiyatu anaaqi nusuus mooy di leen doqi nas yi rek muy dëppoog yow na nga ko bëggee déedéet kon nag ci foofu laa jaar àgg li bu bëgg a wax mais yéen saa sam day dafa waxoon ne alwaradu lil firaas walil aahiril xajar maa ngi dégg suñu xaadim ñu waxee mel ne filee firaas gi neen ta dañ wax ne biir dëj bi tutamayazul ashiya léeg-léeg mbir buñ ko tuddee tudd dara fil muqaabil lañ tudd fil muqaabil mooy wane lañ ci jublu alfiraas jubluñ ci amrun ayni muy lu jëmme luñ mën a laal alfiraas xaal la comme masalan li wolof di wax jigéen rombal ne ci digg tali dox ngay jigéen jooju mi ngi ci néegu sëy te moo ne actuellement bi nga xam mi nekku ci néegu sëy mi ngi ci kaw tali dox wala kaw mbedd wala mi ngi ci marché kon mi ngi ci néegu sëy jubluñ ci ayni mooy mu ngi ci néegu dégg xaal la maanaam mi ngi ci buum daal firaas googu it san jublu ci lal ak buum la ci jublu ndax walil xaaxir gim ko muqaabalaan moo koy firi bi di tutamayyasul ashiya ndax fekkoon dañu firi comme xottu lal nii képp wala ñu déggee ko comme noonu boo ko waxee moom day mel ne kon jigéen ji ne ci néegu sëy sax borom këram jaxasoo moom ci kaw ci suuf wala jaxasoo woon ci kaw da ngaa ko doon yaakaar la yoxul bi ahad wala ñu yaquula bihi ahadun aydan ma doon kon lim ne li nga xam ne alwaradu lil firaas walil aahiril xajar bu ñu xamee lan la jublu ci aahir moo ñu woon lan la jublu ci al firaas te aahir lim jublu mooy rek mooy alaaqa gayru shar'iyya mooy relation bu dox diggante góor ak jigéen ci wàllu istimtaa te sharia autorisé wu ko nangu ko loolu jublu kon firaas lam jublu mooy alaaqa shar'iyya mooy relation bu dox diggante góor ak jigéen ba nag sharia autorisé loolu jublu ci loolu bi ndax wala aahir xajar boo jubluñ ci ay doj xajar maanaam alxayba maanaam day perte daal pour noo xëcc doom ja kon lay solo xàqun fi walad fii nag xàqun fi walad gi fii miraas lañ jublu loolu lu ma ta xam la waxoon naa fi ay jamono ci ginnaaw tuuti ne yàlla subhanahu wa taala ku bëri yërmande la te xereñ bu ne doomu njaaro du doon tekkiwut ne dañ koo xañ xàqam benn tekkiwut ne doomu njaaro ji dañ koo jiiñ bàkkaar bu defut moo tax nga dégg olomaay ka xallin moom comme ab solution dañuy wax ne nafyul wirasa laa yaqtadi nafyal xadaanati wa riaya waaw nafyu wirasa laa yaqtadi nafyal riayati wal xadaana du ko dàq moo tax kon góor gi bu fekkee daa jur doom te jur ko ci yoonu njaaro yi bu nekkoo du doon tekkiwul ne sañu koo jël taf ko ci boppam di ko liggéeyloo ci lu ko mën a may dara di ko yar di ko sàmm bu ñu waxtee jàng mu yóbbu ko mu jàng ak yëpp bu demee bay faatu sax yar na la mu bind benn wasiya bind ne wasiya ne nañ ma joxal diw sàngam ndax yun sax la ma waxoon mooy laa wasiyata li waarisin ku lay doon nga munta may waaye kii doomi njaaro nga am ko ci njaaro ñëpp xam ne yaa ko gis ci njaaro te du la doon sañ ngaa bind wasiya ne sama diw sàngam mii kat bind naa boo faat nañ ma ko may nagam boobaa surutu wasiya dañ koy xool rek du la doon kon dana am ca wasiya ba wasiya bu ëpp sulus rek mu ngi noonu
ñaareel ba it waxoon naa fi ci ginnaaw ne ñàkk a doon doomu jaaro du caagee ne xaraamu jaaro gi moo ko waral ndax bu doon loolu kon doomu jaaro du doomu ndeyam te doomu jaaro dana doon ndeyam ndeyam dana ko doon te ni mu araamee ci digg ci baay bi mu séq ak jigéen ji ni araame ci góor maanaam mu séq ak jigéen ni la araame jigéen mu séq ak góor kon bu dàqee wiraasa gi ci góor gi te dàqu jigéen gi war nga xam ne du araam ci képp moo tax dafa am xikma bu ci ne xikma booba nag comme xiqaab la rek man ne sa ko jàpp na xiqaab ak adamul amaana ndax jigéen dañoo fekkee am na sañ-sañ ak fiitu jox boppam góor gu ko tëkkut kooku duñ ko mën a wóolute ne ca kooko dongu lay am loolu waral jigéen ji mu duñ sikki sàkk ci mujj doom ji kon dana ko donn doon loomu jàll la doom ji dana ko donn waaye bu dee góor gi la dañ naa jigéen ji am sañ-sañ wala fiitu jox boppam góor gu ko tëkkut kooku dañuy wax ne am na sañ-sañ yi def ko ci keneen ak keneen kon duñ mën a gëm ne ci kii dong la boobaa nag doon loo doomi jaaro gi mën na nekk maslahatun tajlibu mafsada te nag usul day wax ne darul mafsadati muqaddamun ala jalbil maslaha loolu leer nag ci ujobu du jëm ci guddal lool maanaam doomu jaaro ñu yëkkati alal jox ko te fekk mu war a doon loolu maslaha la ci moom waaye ñu yëkkati alal jox ko te fekk wërte doon ndax góor ga juru ko rekk keneen a ko jaxasoo nag keneen loola mafsada la ci moom darul mafsadati nag muqaddamun ala jalbil maslaha loolu du ma ci taxaw leerul naaj abu jobu xaw a yaatu ci ginnaaw kon daal day mel ne yun sam indi benn xadis ne ayuma rajulin ahara bi xorratin aw amatin fal waladu zinan laa yaris wala yuras xadis mi ngi ci Ibnu Maaja mi ngi sunu Tirmisi yi xadis bu wér la wax ne bépp góor bu caay-caay ci jigéen ba am ak moom doom moo xam jigéen jay góor muy jaam doom ja doomi njaaro la du doon baay ba baay bu du ko doon waaye nag dana doon ndey ja kon adamu taxaquq moo koy waral ñaare ba it dafa mel ne lislaam dafay fekk dara ñu koy tuddee xaada léeg-léeg mu dikki saxal xaada léegi mu dikki dàq ko li fi lislaam fekk ñu ko fi saxal ci xaada ni nit doomi diwa mooy jur rek ay ni buñ juree bu ko juree rek doomama waaye lislaam dafa indi juriñu boppam nag te mooy subuutu nasab moo tax ca miraas nga dégg koy dégg ñu koy tudd loolu yi nga dégg it mu wax ko wane ne lu tax ñu du ko doon tam jur ko loola it li ma si yaa tudd yu bare bare du ko doon tam jur ko ndax yéefar du ko doon tam jur ko jaam ak gor duñ donnante te ba doonte moo ko jur mi ngi noonu kon day mel yooyu ay mawaaneex la njaadu gi day jàppee kon maaneex la rek kon day mel du ñàkk du jur gi képp ñaare bay loolu buñ ko saxalee li ñu màbbu ci lislaam day bari buñ saxalee ne test aada yi ni ma ne si ko sukkandikoo li ñu màbbu ci lislaam day bari moo tax daal yooyu moom masala yu mel nii daal xam naa ne la ci yàlla mooy koo tudd nga jiñ ko yenn nga maanaam nga def ci nisba ndax nag masala bi imaamu Shawkaani ci Naylul Awtaar nee na mujmaun alayhi la bokk na ci mujmaa yi doonte ijmaa ma man am naa cee gis ñu bari wax dëgg yàlla waaye li nga bëgg wax rek mooy day mel ne madahibul arbaa yi ñoom dëppoo nañ ci Ibnu Taymiyya rahmatullahi daal lañ wax ne xaw naa wax ne bu fekkee waajur wi maanaam góor gi njaalo i'tiraaf na ne maa jur doom ji jigéen ji saxal na ne kii dong la saxal yaakaar naa bu ma juumul gis naa ci Zaadul Ma'aad fekkee juumuma fi hadi xayri ba téeri séera bu rëy boobu te bari njëriñ lool Ibnul Qayyim al-Jawzi def ko bu ma juumul gureetuma ci gën naa ca gis naa ci mu ne Ibnu Taymiyya day wax ne bu fekkee i'tiraaf am na day doon yu mel ne ku koy wax kon danga koy wéer comme ñooñu rek waaye boo wane da nga fatx baabul ijtihaad ci anam googu mu rek dafay xaw a jur lu bari lu muy yàq ku mel ne suñu xaalis nag comme ni ma déggee waajee wax ci audio bu waxee ci masala yu mel nii moom waxee ci comme nii tañ jàpp na noonu sañ sa koo jubbanti rek waaye nag waa ji wax ji xaw naa ëpp tuut nag ko koy waxee nuy tuuti wane kii day yàq diine de kii dee deet nit bu fekkee dana taxaw ay taxawaay yoo xam ne da ciy tontu yenn masala yi nga koy rafetlu tey bu dikkee ci yu mel nii boo jàppee ne njuumte la daaj jël njuumte la rek waaye bu àgg ci jëmm ji nag naan nit day yàq diine ak dañoo bew ak dañoo def nangam yooyu ëpp naa yooyu kenn du ko wax nit daal bu waxee ci masala ba nga jàpp ne njuumte la waneel la njuumte la indi la nga ci xam rek waaye jëmbi doomu aadama kenn du ci àgg loolu nit gépp la nit buy baaxal ba xëy tey ñaawal demee seen ñaaw waaye bul dal ci kaw jëmb ji nag naa ko baaxoo da ngay yàq diine ak da ngaa reew ak da ngaa bew ak da ngaa nangam déedéet loolu kenn du ko wax nit loolu ëpp naa def man daal li ma xam ci diine mooy buñ cee munaaxasa ilmiya lay doon nit day tudd benn masala boo xam ne jàpp nga da cee juum nga indi la nga ci xam waaye jëmmi doomu aadama bu ca kenn àgg moom waaw bu ca kenn àgg bu àgg si nit ki dara lu noonu rawat na muy koo xam ne yàgg naa taxaw ay position yoo xam ne daa nga ko ci gërëm daa nga yoon kon daal yooyu moom waaye masala bi moom jàpp naa daf ci juum ci ni mu ci waxee comme nii ndax tanzilul masail yi li ñuy wax ay ak fiqhul waaqi du ci anam gu mel nii mbaa bu ci doonee la muy yàq dafay bari lool la muy yàq dafay bari ndax l'islam dafa may ne xikam yu biiru yoo xam ne bokkute bi ci kaw déggoon naa fi ay jamono ci ginnaaw ci yenn ci gëstukat waxoon wax ju mel noonu daal l'islam kat bi muy saxal idda ci jigéen war mutalaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasa quru
jigéen buñ ko wàccee dafay iddawu ñetti mbërëg ngir ñu bañ ci ixtilaatul ansaab mu ne kon xanaa jigéen buñ ko wàccoon tey mu dem hôpital ñu defal ko testé xool xam ne ëmbut war naa mën a xëy suba sëy juróom ñetti xeer mën na ko déedéet bu fekkoon wir nañu amru bi amrun kii maanaam xokmu bi muallal la dañoo xam ne illa bi comme nii du taxabut dara ci taxabut amu ci bu wàllu mën na waaye taxabut da cee ne lan moo ci def taxabut mooy taxdiit bi salaas tënk gi mu ko tënk ci ñett te ku ne xam ne jigéen gis mbërëg benn yoon képp mën naa tekkee baraatu rahim ci moom mën naa tekkee men ma set na doom niwu ca loolu moo war a fekkoon tey jaam la buñ koy istibra buñ ko jaayee intixaal milkam ci wala ñu mayee ko balaa ku mujj ki sañ seqoon da koy istibra ci benn deret képp bu dee ci xaydu nam tàqalee ne bu dee jigéen gi gor la ñetti mbërëg lay laab lay dawoo bu fekkee jaam la ñaari mbërëg est ce que luy saxal ëmb ak lu koy dàq gor ak jaam am nañ ci différence kon tàqale gi ne fi ni fii ñaar fee ñett moo lay wan ne kon am na beneen sew-sew bu ñu ci dàq bokkut ak bii sew-sew boobu xamuñ ko kon kenn du ko mën a boot ci li xew tey loolu laa jubloo wax maanaam daal masala bañ ko mën a boot ci li xew tey ci bees bi xam-xam di ko seen jëfandikoo dañuy wóor ne lislaam xam nga képp la soxla boo kon wasila buñ ko mën a xam lu baax na waaye léegi mu bocce yeneen xikam yoo xam ne ñun duñ ko mën a xam bu baax na duñ ko mën a xiyaas kon test ADN mën nañ ko jariñoo ci yeneen waaye jariñoo ko ci lu tax ñu ibtaal xukmun shar'i moom bu dee mën naa nekk du ci masal bu mel nii de moom waaw moo lay tàmbali jëfandikoo ndax xam-xamu science ak médecine moderne bi mën nay taxadum di développé di yokku ba àgg ci loo xam ne mën nañ koy dimbali ko di ko wétli ko ci yenn masala yi waaye nag bar ci sukkër ba ibtaal xukmun shar'i du yomb baa bu dee amit doona ci masala yu mel nii ndax bi nas la fa dikki ne ayyuma rajulin ahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zinan laa yarisu wala yuras kon day mel ne problème du problème mu du doon rek déedéet du doon gi rek déedéet doon gi lislaam daf ci jubluwaale yar li la xabku jimaaxil fasidin nit ñi nga seen ci ko dafa yàqu bañ am sañ-sañ séq ak geneen jigéen doom booy jur boo sañoon la ngay fàggu ci alal di ko fi bàyyi doom joo jur dana ca doon kon boo lislaam ne boo góorgóorloo ba amee ko ci nii de du la doon loolu dana doon ab jàjj yooyu lañ ci jublu kon xañ kiñ ko xañ du ñàkk yërmande déedéet yërmande day ñaar yërmande boo xam ne rahmatun tata'allaqu ala al fard ak rahma boo xam ne tata'allaqu ala al mujtama dafay ajji fard dafay ajji mujtama ci misaal tey sàcc bi sàcc lislaam dagguloo loo xam tekki daa yërëmu gën a gi waaye dafay protéger mujtama bi naka noonu nit ki njaalo ñoo nañ ko caw téeméer yar tekku lislaam day xaw yi sutura mbaa da ko yërëmut wala na ko rey bu fekkee ko rey la déedéet dafay protéger mujtama bi kon ci biir xuduud yooyee lislaam bi rek ngir mu xaafasa ci juróomi kulliyaatam yooyee mooy diin wa nafsun summa aqlu nasabu maalu ilaa darun tantasibu ayrtu daf caa bokk nasab daf caa bokk kon sawnu nasab nag moo yóbbee lislaam manhu at tawaarusu bayna azzaani wa man waladuhu bi zina zani beeg doomam ci juddoo ci njaaru daal dox gi lislaam dox seen diggante xeetu iqaab la mbugal la képp comme ni mu doxee diggante yéefar bi ak ki tuubut ama yéefar bi ak jullit bi ci dono comme ni mu doxee ci diggante kii mi nga xamante jaam bi ak góor gi ci dono noonu doxee ci diggante góor gi ak doom jullit ci moom ci ndono waaye ca ndono képp nag yenn ci bi bari mën nañ ko ànd daal yaakaar ni bëgg wax leer na wala taala ahmad bi sawaab bàcc xam naa am naag dabaatal ci lent li ma dégg suñu xaari mu wax ko ma bëggoon caa àddu mooy itam te xaw koo fàtte tuuti mooy loolu mu wax ci léeg-léeg dansé ak njuum tax nit ñi dañ koy def ci nit kuy tuub nga bëgg koo charge loo xam ne day wuuteeg lam xam lool ci lu koy dëpp loolu nag xekk ba daf ciy baax ak jàpp mbir yi mooy amrun tadriji li def ndànk ci lislaam li noonu bashiru wala tunaffiru yassiru wala tu'assiru loolu am solo la ak la ma wax ne inna minkum munaffirin am na ci ñuy foñloo nit yàlla yi jàkke yàlla yi yooyu yëpp ay usul la yoo xam ne war ci mën a balluloo ba dégg ci ne ad diinu bu ko nit ki dëgmalee te ciy gan yoo amalu maa xoo bi rifqi wal liin di ko jàngal mbir yi tadrijiyan ba mu dem ba complété damaa dégg mu tudd ku doon tuub foofu ci Amérique ak siñ bu mu nekk siñ sàmp so yaakaar naa ne am na ku doon tuub ci moom bañ ko waxee da ngay bàyyi jigéen nangam xam nga yooyu damay faat muy loolu dal na ma toog naa fii nit wooma ci bokk taali bi ku ne Allemagne benn tubaab boo ab almaan bu bëgg a tuub nangu diine ji lool bañ teg ko ci aw yoon ba mu jaar ci yoon ma xëy kookoo ne ma dañ ko bëgg ma pour mu jong ak yooyu ma ne ko mukk bu ko xalaat mag moom 50 ans jëm ko bëgg naa ko da ngay xaraf ak yooyu léegi da ngay xool jong ban wàcc waaye la am ci diine ji loolu ngay xool
léegi nag di ko jàngal diine ndànk-ndànk rek lépp loo xam ne dem na ba jàngal ko boppam ba gis ko gis ne da ko war a appliquer baax na bu ko kiiwut bu mu ko yàqal lay cosaan te mooy tudd baati seede yi taxawal ponki juróom yi di góorgóorlu ci def ndigal yi góorgóor mooy tere ya ca des nag nga di ko jàngal rek lu xelam rek mu def waaye am loo xam ne boo ko bëgg imposé day xaw a doy waa tuuti loolu nag boo seetloo sayyidatuna Aïsa wax na ci benn xadis bu wér mi Sahih Bukhari ne yonent sallallahu alayhi wasallam fekkoon bi mu ñëwee dafa dikk ne bàyyi leen riba bàyyi leen jaalo bàyyi leen sàngara boobaa kenn du ko topp ndax booba yett yooyu day mel ne juste la fi xayaati naas day mel ne ci dundu nit ñi la bokk moo tax yonent bi concentré wut ci loolu dafa concentré wut ci aqida ak taxwiif maanaam fexe bañ xam yàlla ba noppi ragal ko xemem koy teg ci xemem àjjanaam ndax àjjana jëm leen di dikk àjjana lee fa ne teraanga yàlla nii la mel nangam waaye ragal yàlla ngeen lam leen di tëkkoo ci ne sawara nii la mel te ku topp yàlla mën na faa dugal nga xam ne aayaat yi wàcc yi màkka yëpp ak suwar yi te mel ne te rek kaso alal aqidati képp day concentré wu ci aqida rek bin bu aayatul ahkaam yëpp nag biñ ne ba istiqraar am ba yëfi dal ba nit ñi dëgmal diine ci la aayatul ahkaam soo ko tàmbali wàcc moo aayatul ahkaam yëpp Madina la wàcc daanaka boo xoolee biir màkka benn loi benn pratique benn fa wàcc muy julli yi ci yëpp ci pratique l'islam yi nga xam mooy ay koor ak ay ajak ay asakaak ay yooyu yëpp boo xoolee Madina la wàcc kon loolu dafa am solo nit ki bu soog a dugg ci diine daam nuñ koy gàttandoo daal am yuñ koy wax waaye loolu nag tekkiwul ne diine ji walaabal fii du walaabal feneen kay jenn la waaye nag dañ naan al aadatu muhakkama aada dañ koy attewloo léeg-léeg waaye nit daal buy gan ci diine jom am na nu ñu war a waxee moom loolu moom dégg naa ko wax suñu xaalis bi mu am solo mooy itam man mii loolu gaar na ma cëpp almaa boo xam ne dafa tuub tool ay 50 ans jëm kaw ki ko kii naan ma dañ ko bëgg wax pour mu xaraf ak yooyu xam loolu kii maa ne magum juróom fukki at ak nangam jëm kaw nga am ay xaraf yooyu dafay tamsir dafay yéen tam kaana min ko munafirin doon tool ci jàkkale ko doon wax waaye xam ne julli kay wax dëgg yàlla yàggal ko baax na waaye yéen tamit am na yéen ñoo xam ñoo tax nit ñi daw jàkka yi ngir lan bu ñuy jiite dañ jul bàyyi xel nit ñi dañuy julli gi yàgg ba tax nit ñi di sawar julli jàkka yi xam yëpp rek ay usul lay xam ba ko balloo ba xam noo ci yaatal diine daal nit ki daa war a fexe ba nekk ci mustaqbil mooy kuy recevoir waxtu bu nekk rek tey gàttandoo bañ a nekk kuy kii moo tax yooyu mat na bàyyi xel baax daal mooy itam